asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV Cheikh Talif ñëw ak yéen di leen wax na nag gis nañ ne campagne bi jeex na comme jeex na nag léegi li ci des mooy noppalu jublu ci vote bi nag li ni ñaan yàlla muy benn sabotage bu mu ci am benn tas yaakaar bu mu ci am xuloo xeex bu mu ci am candidat yi nañ dund si jàmm am jàmm bu baax a baax ak salaam et puis ñu fexe ba kenn ku ne fa nga nekk boo fa voté nga def jàmm ay fraude bañ am ay defal lii bañ fi am ay fitna bañ am ay provocation bañ am ñu teg ko ci yoon fexe am élection yoo xam mësuñu ko am parce que à chaque fois dañ doon wax ne Sénégal da doon folli rek mais mësuñu am occasion fal bii nag am ngeen occasion fal te kan ngeen di fal mooy Bassirou Diomaye Faye buñ koy fal nag duñ séntu dara ci moom mais dañuy séntu ne soxla na changement parce que depuis 1960 ba léegi ñu jàpp ñu dinu not dinu nax ab nit nag boo ko nax ba mu yeewu nga continuer bëgg ko nax loolu amul fenn kon li ñu wax mooy Diomaye Faye moom la ñëpp war a votel comme gis nañ ni ko Abdoulaye Wade waxee ak ñi mu àndal ak ñi bëgg lu baax ñëpp bëgg changement ñu ñëw jàpp ci pour ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye bitim réew tamit ngeen teel a xool teel a jóg ba xam bu mu am sabotage nga ñëw war a voté ñu naan la dana la sensé ak yooyu yëpp ñu ngi dégg yu mel noonu mais il fallait que nit ki mu jaral ko daal mu jaral la benn fan la nga dagg sa nelaw dem voté ji benn fan la nga dagg sa liggéey dem voté ji benn fan la nga sécuriser sa vote mu jaral la ba ci dëkk àll yi gën a sori kenn ku ne nga farlu ci bu baax a baax ndax dañu soxla changement bu ngeen gisee année bii ñu génn année 2023 nit ñi li ci liggéeyul bari na une de préfet bi génne ne moto yi duñu circuler lii du liggéey du am ay xeex xuloo danoo ay tëj connexion yàq connexion yooyu dañ ci sonn quoi danoo soxla nag liggéey jariñ li Diomaye di wax jubbanti ak jubal loolu lañ soxla ci dëkk bi te waxuñu tamit Diomaye Faye falu toog ñetti weer rek inondation am ci dëkk bi ngeen bëgg ne état bi deful li fekk daf ko fee fekk loolu tamit il faut ñu bàyyi ko xel bu baax a baax léegi moom façon opposant yi doon am daf fiy jóge day disparaître il fallait que nga dëggu di teg dëgg di doxal dëgg même booy critiquer ngay critiquer ci dëgg mu mën a jàll mais toog wax sa xalaat bu la neex rek amul yooyu moom amul sens quoi kon même muy ñoom ay Mimi Touré ku mën di doon bu Diomaye gagné bu ñu leen joxe poste bu kenn ñaxtu nan xool rek parce que da ngay dégg ñu naan sàcc sax da nga koy dénk sa alal boo ko dénkee sa alal du ko sàcc kon léegi buñ la joxee poste boo liggéeyee ñu bàyyi la fa nga sàcc ñu tëj la nga ñàkk liggéey ñu dàqal lii mooy kii bi système bu ñu koy wax système du nit doxalin la comme jël na am nañu yaakaar ne doxalin bu amee tamit da ngay seen ñoo xam dañ naan Diomaye day jëf réew xamul xaar ba di ko ñaanal essai déedéet boo duggee ci oto nga mere chauffeur bi ba bëgg oto bi paan yaa gën a yàgg ci yoon bi kon nag ñaan yàlla ku yor suñu réew te bokkuñu 19h kenn di njëkkante di génn naan am na gañe naa lii te tegu ko fenn gis nga sur le terrain moom li fi nekk ñun ñëpp dofuñu ko duñ ko xam na ni mu demee bu baax a baax nit ñi yeewu na kenn ku ne defal sondage ña nga nekkal kan la di voté boo xoolee loolu di nga xam fan la dëgg gi féete nga war a xam ne nag pexe nag nekkul ci ay falsa ay te et puis li ñu dugal seen bopp bi naan élection yi ba duñ ko sàcc élection buñ ko mënoon sàcc mu yomb dinañ éliminer Sonko dinañ jéem a éliminer Diomaye bàyyi ñu leen ne leen di nelawal ak naan am candidat diw est-ce que deewul ba pare ak yooyu yëpp teg leen ko ci suuf ngeen dem voté ji koor la da ngay yeex a nelaw kon faaw da ngay bañ a nelaw dem voté ji ba ñëw soog a tëdd wala nga teel a nelaw teel a yow dem voté ji waaw kenn ku da nga jàpp ne nag yat wi fiy jëlee li fi nekk yow yaa koy dóor mais kenn du la ko dóoral kon ñi nekk ci kër yi nag di lekk kan naan te amuñu benn njëriñ seen carte d'identité mënul voté ngeen xool beneen mission bu ñu leen sant ñu fexe ku gëm leneen ñu fexe mu ñëw tugal ko mu voté Diomaye Sénégal jëm kanam bu baax a baax kon diaspora bi gis nga ni ngeen farloo te yéen a yor Sénégal kon seen kër joxe leen ordre joxe ndigal seen njaboot di ñu dem voté kii am na ñoo xam ne que nag ñi ngi doon lay naan Abdoulaye Wade la àndal Abdoulaye Wade bokkatul te nee nañu ànd ak Sonko kon ku fi gëm ay affaire xeetu nedd ko bandum ak yooyu idée yooyu weesu na yooyu doxatul Sénégal benn bopp la Joola ak séeréer dañuy kaf Diomaye Faye séeréer la day kaf ak Joola yi yooyu lañ xam quoi buñ fi taxaw di fi affaire ethnie ak yu mel noonu changement lañ soxla ci suñu réew bu baax
gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal ci Tektal TV tey nag ñi ngi defee émission bi fii ci suñu benn kër xarit Zouzane la ñuy defee émission bi fii këram Zouzane Issar gërëm nañ ko ak Pierre Issar gërëm nañ te bàcc moom nangu naa tudd bàcc Baye Massamba Diop bu Maya moom Baye Massamba la bëgg a tudd kon Maya bàcc moo nekk ci caméra bi bàcc Samba dañ koy tuubal Fadel moom tuub na ba pare kaf bee bari rek Thierno nan bàyyi mu dem Adja vrai patriote la soxna may Diop patriote la Dame patriote la ak kan même Zeyna patriote la sëñ Fallou patriote même patriote Cheikh Abdou patriote la day xeexi Cheikh naa Diaw patriote maa ndaw neutre la mais neutre bi temps yi dina ci wéet trop sax mu di jàllaa koy influencé rek mais Assane Sey na dem ñoon soxlawul seen kat Adja Sey patriote la Ndiaye patriote ku doon patriote daal ñu ngi lay gërëm te xam ne jomaay ci tuutiwaay bi jomaay ci woowaay bi jomaay ci lu mu mën di doon incha allah mooy doon 5e président bu Sénégal ngeen bàyyi ko xel bu baax Aram Fall Italie chaque jour nga naan may Amadou ay Amadou yooyu taxul de côté bii nag duñ ci kaf duñ ci ree suñ réew lan soxla téye ko ci loxo yu wóor jële fi sàcc yi ak randalkat yi ak tekkatu dil yi ak déclaration bi gis nga bu jomaay démb bi gis ngeen jomaay déclaration bi mu def wane na déclaration patrimoine am ko mën na def wax leen am ba waxaale bor yi nag de waaw waxaale bor yi yëpp ngeen kii ko bu baax a baax réew yorul laajul yor xaalis bu am ko dëggu ak mën a liggéey ak farlu jomaay ak Sonko li lay wane mën nañ yor réew ku génne sa kaso jaaroo sa kër jubali terrain bi ñaata fan nga nekk ci terrain bi mooy kon kooku réew mi ñor na la ñi réew mi ñorul nag ñi ci plateau télé yi di wax ak yu mel noonu Sonko mooy jomaay mooy Sonko Karim mooy jomaay mooy Sonko Bougane sax ñëw na mais fi nekk instant bi lan la leen di wax bëri ko ci mbartal laal mu dem bañ a laal mu dem te kenn mënu fee créer ay chiffres kenn mënu fee tegi dil média bu fi jéem a engagé wu nag joxe fi chiffres yoo xam loola dal yaa ko teg sa bopp nit ñi xam nañ fu dëgg gi féete nag wax na leen bu baax a baax Tektal TV Cheikh Talif moo ci doon joxe jàngatam Mohamed Ndiaye bàcc lan mooy seen xalaat ma dolli ko ci Mohamed Ndiaye palme de Mallorca Ousseynou Ly Allemagne Ousseynou Ly du patriote mère Fatma Ndiaye du patriote mais naa leen tuubal def leen patriote Mami d'enfant moom patriote la Sayer Fall moom patriote la ak waa këram ak yëpp bu baax a baax ñoom Père Fall ak yooyu ñoom fële ca Galicia kon daal lii lañ leen wax ngeen abonné Tektal TV bés furus bés cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko jaara mère magu kan moom patriote la Abdou Khadir patriote gi neutre la xaw a gën a jege xam nga damay gis naa kap yi di ko nelawal foofu xam ma Mohamed bu mag moom Cheikh Bassirou Diomaye Faye yow sa patriote leer na Rasoul Wade patriote la docteur patriote la kuy patriote dañ koy gërëm ak kan la ni gërëm Amath Dia patriote la ak papaam Amath patriote la ak docteur Wade patriote la Mam Fatou Italia Mam Fatou Diop Mam Fatou il faut Thierno nga wax ak moom mu doon patriote di nga naa ni nga doone patriote yow Dame Samb gërëm na la sa patriote ak Awa Grand ak Fatima ak Mame Diarra Bousso yokk leen bàyyi rek mais yéen tamit patriote ngeen gërëm nañ leen bu baax a baax fu patriote nekk rek ñu ngi ko gërëm maa ngi gërëm tamit Mame Diarra Diagne déedéet ma daal di nga Mami Diagne sama benn xarit bu nekk ñaari tali Mami Diagne naar bi moom patriote Laay Sarr patriote la Babou Lamine Mbaye patriote la Mami Diagne tamit bu aloe vera patriote la soxna Mbaye nga ko bëgg a xëcc ci Edmark mais ñëwagul Marème Diop patriote la ku doon patriote rek dañ lay gërëm ak kan Cheikh Abdou Mbacke Massamba patriote la Lamine Daaru mu daal patriote yi ko bëgg lim mais ñi may sonal ci patriote yi Cheikh Ma Diaw Adja Mame Gueye patriote la Mame Gueye bu la gars yi gërëmal de bul nangu de ay mbay nitu système la Mbaye Diagne da jëkkër comme daal Tafa Oto patriote la ak kan Tafa Oto patriote yaay soo de sax patriote la am sa patriote mandaw lii rek war nga ko bàyyi maas jëm fenn am sa jëm fenn ummi kan jëm fenn Massamba Diop jëm fenn Cheikh Abdou jëm fenn ñoom ñëpp ànd jëm fenn nga bëgg jëm faneen na foofu baax na déedéet mandaw tubal ñëwal ci patriote gi boo mënul voté sax fexeel convaincre ñaar ñu naroon voté faneen rek ñu woteel Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye gërëm nañ tamit waa États-Unis Marème ak Abdou Sylla est-ce que patriote la ay jiite dégg naa ay Boubacar Camara ngeen gëm jiite Tidiane teg leen yooyu ci suuf teg leen yooyu ci suuf Mouhamed bu ndaw bi sax ñëw leen ay lii ka ak kii Aïssa yéen ñëpp ñëw leen ci Sonko mooy Diomaye mooy Sonko maire magu kan yow sa patriote fees na xër na ndax bëgg nga lu baax kon ak kan Ndeye Fatou bu Abbas yéen ñëpp doon leen patriote Ndeye Fatou Anta moom du patriote mook Thierno waaye ñu tudd leen tudd bu yam sax parce que ñoom moom xam nga fun dafa am fu ñu leen dugal te miin génnaguñ quoi kon léegi. ay cloud lañ ay cloud la waaw mën nañ leen utiliser faneen moo tax wóorul léegi ma xool patriote yi ngeen bàyyi xel nag am na nit yoo xam ne que boo di weranteeg nit ci Sonko ak Diomaye teg leen fa lu tar
parce que boo leen jëkkoo rek dañuy kaf mel na dañ doon kaf affaire yi politique la mais jarul bàyyi nit mais bu njëkk jaru ko woon mais léegi fii mbir mi toll nii ay nit yu dee nit yu seen liggéey yàqu nit yu seen cër yàqu yooyu nga naan dañu yemale déet ku yemale ñëpp waaye lool kuy feesal stade ak ku mënul feesal koñ di nga leen yemale loolu mooy tooñ kon Tektal TV ñun télé patriote lan ko patriote bi nag mooy seen tur dara ci Sonko Diomaye mais dëgg lan soxla te yàlla tax bu baax a baax Sousane Ndiaye moom mooy tooñ Sousane Isar moom mooy dem di tooñ Diomaye naan Jomaay Faye 5e président Amadou Ba demal votel Diomaye Idrissa Seck demal votel Diomaye ak kan Mame Diarra Fam demal votel yeneen candidat yi boo leen bëggee lim sax am problème kon élection yi xëy bul xër nag ba xëy di voté ji jóg fajar boo jógee fajar ak fexe ba àgg fa 8h bul wote te 8h jotul bul takk bracelet bul sotti set bul provoqué bul la provoqué moytul boo voté pare demal même yeneen candidat yi boo voté sax boo pare seen bulletin yi boo ko mënee def sa poste génn ak moom jox ko maire bi jaay caaf yi loolu économiquement baax na ci maire yi quoi parce que ñoom Mariana yëpp mën nañ ci fatte seen jaay ak aliment aliment bu maandaw ak ngeen bàyyi ko xel kon Tektal TV xewal dikk loraanga dak affaire de kaañ la quoi jaajëf